salaamaaleykum yow mi siifur sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bi dafa am ku sàkkoon si ñun pour def benn vidéo boo xamante ne dañ wane comme nan ngay defee boo bëggee tester xool ba xam Pegasus bi dal na la wala déet bëgguñu ko woon def mais xëy na da ko soxla moo tax dinañ ci def vidéo bi ñu ngi koy tester si benn iPhone dañ koy tester benn iOS kon système bi iOS lay doon bu dee programme yi ni soxla man bu may testé kii bi Linux bi ma yore moom laay yore utiliser wu ma fi Windows moo tax bu dee amoon nga mën nga ko configurer sa bopp nga configurer ko sa bopp. Ginnaaw loolu lépp ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. léegi yenn programme la ni soxla lu mu bon bu ñu demee si manuel bi nga xamante ne moom la waa Amnesty defar si Ubuntu lu mu bon nga yor yii nii dépendance yi nii danga koy installé kon mën ngaa copier nii coller ubbi terminal bi ma def base ba ubbee terminal bi nga coller ko soo ko coller nga entrer pour installer dépendance yi nii bu dee beneen distribution nga yore mën nga xam nga kon ni nga koy installer moo xam Fedora wala nangam waaye yii nga soxla nga installer ko boo ko installer ba pare nan ngay def dañuy installer programme yi nga xam ne moo ñuy may ñu mën a def test bi ci iOS wala ci Android boobaa dañuy dem ci projet bi da ngay gis boo duggee ci projet bi nga xam ne moo nekk GitHub nan nga koy defee ngay def pip3 install mvt pour mu gën a gaaw nan nga koy defee demal nga def pip3 install mvt nii nga def entrée dangay gis ne installé gu na installé nañ ko ba pare nga gis na kon li ñu soxla ñaar yooyu la ci wàllu programme mooy dépendance yi nga xam ne soxla nañ ko ak projet bi GitHub bi muy nekk GitHub muy mvt bi nga xam ne moo ñuy may ñu mën a tester xool ba xam am nañ loolu wala déet. ginnaaw bu defee loolu bokk na ci li ñu soxla ba léegi muy bii dañ koy télécharger tamit leen si ñëw muy investigation bi nga xam te ne bi nekk ci kaw wala 2021 bu mujj bi xool nañ comme yi nga xamante ne gis jàpp nañ ne bu nekkee sa téléphone rek dalaa dal ñu dajale ko fii xamante ne après bu ñu demee sa mujjantal te dañuy jël yi nekk fii nii ak li nga def li nga doon testé sa machine muy backup bi nga jëloon ak yooyu noonu comparé ko xool ba xam yi ñu wax ne am na ci yow wala déet. léegi boo jëlee yëpp nan ngay def da ngay jël backup li ñu njëkk a def backup boo xam ne dañ ko chiffré moom ngay njëkk a jël nan nga koy jëlee yor naa fi benn photo ci site iTunes bi mën na ma ko jël automatique fi mu toll nii sama téléphone mais boo duggee ci iTunes bi bii wala nga yor 3UI tool mën nga jël backup bu dee 3UI tool bi xëy na mooy gën a yomb boo ñëwee ci 3UI tool bi demal toolbox nga dem backup boo demee backup da nga ko boo demee backup fii nii da nga gis ne jël naa fii benn boo demee backup fii ci kaw da nga mën a def kii jël benn backup ci téléphone yëpp ba pare dina laaj benn mot de passe nga dugal mot de passe boobu lu am solo la. bu dee si iOS bi tamit noonu la boo duggee moo xam ñaari jumtukaay yëpp mën nga koo defee maa nga utiliser 3UI tool bi wala nga utiliser iTunes bi nan ngay def da ngay comme ni mu la koy gisee nii si wetu musique bi dina la indil fi benn téléphone nga bës si téléphone bi soo bësee si téléphone bi ngay gis ne lii la lay afficher nga gis backup nangu fii nii boobaa fii ngay defee change password nga dugal mot de passe bi nga xam ne moom nga bëgg a def nga teg fi mot de passe bi lu ci am solo la tax na si computer muy bi deuxième bi boo paree nga def backup now mu commencé backup nga bàyyi ko mu dem ba jeex bu ñëwee bu backup bi àggee fan nga koy gisee mën ngaa dem lu mel ne
sa PC. bu demee sa PC da ngay dem local C lu gën a gaaw yaakaar naa nga def léegi mën nga recherche li update nga bes ci mu gën a gaaw automatique dina la ubbil kii bi nga xool Apple computer nga dem mobile sync nga dem backup lii mooy backup bi bii mooy backup bi nga copier li ci nekk lépp nii lay mel nga gis ko lépp ngay copier jëmmi dossier bi ngay copier nga gis ne copier man def naa backup bi ba pare waaye yow boo ko defee après dossier bi ngay copier def ko fenn foo xamante ne da nga ko mën a commander bu dee Linux mën ngaa utiliser lu mel ne am na lu tudd lépp mobile device nga taxale ko pour que rechercher ci internet bi da nga ko gis pour nga mën a jëflante ak iPhone bi jëm si backup ak yu mel noonu ci sa Linux. bu dee 3UI tool bi yaay xool foo ko bëggee def nga def ko fa comme jàpp naa ne def nga backup ba pare ba yóbbu ko fi nga ko yóbbu nan ngay def. ma def léegi backup bi moo nekk fii moo nekk nii backup bi fii nii la nekk te installé nañ programme yi ba pare nan ngay def yam foofu dañuy ubbi terminal bi boo ubbee terminal bi nga xool fan la kii bi nekk nga dugg fa lii mooy path bi war nga koo xam automatique dama ko ubbi mooy fii la dossier bi nekk boo xoolee fii dossier bi nekk après lii da ngay xam ne dañ ko chiffrer kon dañ ko war a chiffrer fi mu toll nii nan lañ def dañ créer benn dossier mkdir bind tudde ko decrypted comme ni mooy li nekk fii nii ñu décrypter ko ñu déchiffrer ko indi ko fii automatique après boo créer dossier bi nan ngay def defal mvt ios boo defee mvt ios bës bu dee Android da ngay def mvt-Android mvt ios da ngay gis ni dina la indil ay options nii ci commande yi nga jël décrypter backup dañ koy décrypter p mooy mot de passe bi laa defoon mot de passe bi lu ci am solo la ne ko décrypted boo ko déchiffrer yóbbu ko ci dossier bi décrypted lan leen bëgg a déchiffrer dossier bii nii 20 jaja bu duggee fii da ngay gis ne lii mooy backup bi bu ko ubbee moo nekk 0 nangam yu bëri yi nii fii lay nekk foofu lay nekk dossier bi lañ koy jox dossier bi lañ bëgg ku ñu ko décrypter nga entrer dama fàtte fii ngay def d tiret d fii tiret p tiret d entrer mvt ios decrypt backup p mot de passe bi d decrypted ay gis ne fii nii dama ko jox dossier bi waaye comme dossier bu mag bi laa ko jox waaye joxuma ko jëmmi dossier bii nii comme dossier bi nii lay mel lii laa ko jox entreel léegi ñu ngi commencé di décrypter affaire yi dañuy pause vidéo bi ba décrypter li muy décrypter jeex léegi li nga chiffré woon décrypter nga ko ba lépp ngi fii ci dossier bi léegi bii buñ chiffré la bi kenn chiffré wu ko ci bii la ñuy liggéey léegi dañuy dem ci projet bi ñu waxoon fii nga jël mën ngaa jël bu mujj bi yi njëkk la
boo xoolee ñun bii leen jël kii bii nii lu ne xam ne ngaa télécharger projet bi yëpp man ngaa def nii git colonne copier ci kaw coller ko fii def entrée nga gis ne dinañu créer fii nii benn dossier ñu gis ne téléchargé na lépp kon décrypté nañ ko ba pare téléchargé nañ lii nii pour ñu mën koo comparer léegi lii nii buñ koy comparer dinañ soxla beneen dossier buñ koy def dinañ créer dossier boobu par benn dossier boobu comme tudde ko lu mel ne last ak ñu dem mvt ios soo ko defaatee dinañ gis ne am nga checkup fii o bi mooy li may comparer fan laa bëgg mu dem après muy dossier bi ñu créé woon last def i li ñu comparer fan la nekk investigation bi mu ngi ci investigation daal di dem 2021 7 ni daal di xool bu tudd Pegasus ST2 bi ñu jël ko moom la ñu comparer après ñu def backup bi li nga xam te ne décrypté nañ ko fan la nekk décrypté lii nii ma réel ko wala ñu def ko ni pour ma réel waay waaye li ñu génn fii lay nekk mën nañoo bës entrée xool nga gis ne mi ngi dox àgg na yaa gis ne li nga def lépp dina ci awaateeg yooyu noonu après bu ci awaatee nga la gis ne da lay génneel ay xeeti fichier yoo xam ne JSON la ni nga ko gisee nii bu dee comparé li mu comparé ak yooyu noonu gis na ci loo xamante ne jàpp na ne Pegasus bi dala laal bu boobaa dina am benn suffixe boo xamante ne lii lay doon decrypt lay am decrypt dañ ci wala détecte boog détecte waaw da nga gis benn suffixe boo xamante ne day am lii nii loo xamante ne day wane ne direct na benn ci li mu doon comparé ne jàpp na ne yow am nga ko xamante ne lii mooy nekk jeexantal bi kon noonu la li ñu njëkk a def mooy ñu am benn backup ginnaaw bu ñu installé programme yi soxla yëpp ak investigation bi buñ defee benn backup buñ chiffré daal koy décrypté bu nga décrypté daal def comparé xool li am ak li nekk ci fii si investigation bi ba xam am na lu nuroo wala amul lu nuroo bu amee lu nuroo te mu détecté ko dina am benn suffixe boo xam ne fii dina ci def détecté bu ko amul duro ko indil kon lii moo nekkoon vidéo bi sakku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo ngeen ñeneen njëriñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh